man Adama Salam a ñëwoon fii ci suñu bàyyi Cheikh Seck di ko laaj ci digganteem ak Serigne Assane Salam ak xamee moom fii ci tey ji le 23 décembre 2018 yemoo ak fi dimanche fii ci Kër Massar Jaxaay. bismillahi rahmani rahim a'udhu billahi minash shaytanir rajim la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. li may fas yéene wax moom sëñ Alhasan Salam ci boppam moo ma ko waxoon ci gémmiñam ndax daanaka nekk naa ak moom lu ëpp juróom benn fukki at ndax dama jublu ci sunu kër famille ba nekk ci benn góor gu naan wax Muhammadul Muub xaarixu la ko seen Aysa tudde woon ndax moom la yàlla mayoon moom it mu am ñeenti mu xaddamu seen Aysa ci li ma fàttaliku def na 29 ba ci 30 fois tafsiru Xuraan daara la yoroon mais yàlla mi dara teewul Alasan ba muy ñëw ci kër ga man dama juddu fekk ko ci kër ndax ba mu ñëw ci kër ga booba juróom-ñaari at la am yàlla yebal ko nekk demal ci kër Moodu Mbuub xaarixu ca Tilleen muy rue 25 angle 18 booba fekk na su ma jaay liggéey parce que chef d'atelier woon de tailleur à la Citec Boussac bala seen ñëwee ñu fekk mu naat ni fii mooy kër Moodu mu xaarixu ñu ne waaw anamu yaay góor gi ne ko liggéey na sama maam léemu la tuddoon liggéey na mu ne ko kañ lay wàcc mu ne ko xanaa 4 heures 5 heures bi góor ga wàccee ñëw moom bu wàccaan bu ñëwee day dem yaayam toog moom tuuti soo ko ñëw nag ci néegi boppam ndax booba ñetti soxnaa moom ci kër ga kër gu rëy la woon kala daal jay nekkoon ba mu ñëwee mu ne ko ay waay am nañ sa gan nga day ganu gu yàlla la mu ne ko ganu gu yàlla mu ne waaw mu ne ko anamu mu ne ko mu ngi ci sama néeg foofu laa ko yóbbu mu dal di jóg ànd ak yaay ji dem nuyu Alasan ne ko waaw yow yaay kan mu ne ko Alhasan Salam mu ne ko waaw yow lu tax nga romb kër yëpp ñëw ci kër gii mu ne ko boo gisee ma romb kër yëpp ñëw ci kër gii yonent yàlla Nooyin su ko Jibril daan indil wahyu dafa am xeer wu nekkoon ci kër gi xeeru tiim bu mag bu mu daan taxaw moom Jibril alayhi salaatu wasalaam di wax ko yonent yàlla wi mission bi mu ko indil mu ne ko mu daal lay góorgóorlu man day xeer woowu man gisuma ko moo ko ndax mën nga ma bàyyi ma wër kër gi mu ne ko waaw mu jóg mu topp ci moom booba 7 ans la am juróom-ñaari at ñu wër kër gi muy fóon di fóon ba yaay mu ne gas leen fii ñu gas xeer wañ fa fekk toll nii te xeeru dënnu la nga xeeru si muy mais toll nii mu ne kii de moom laa teg solo ñu defal ci kër gi place ji fa nanju la ñu def ko ca bopp jàkk ja góor gi ne ko comme nag yàlla dogal ne lii yow day kon damay jël beneen pantale jox li ci kër gi li moo fa indi woon Alasan góor gi ne ko nag tubaab bi kat dañu wax ni la confiance n'exclut pas le contrôle wóolu naa la lool
waaye nag bëggoon naa xam yow yaay kan yow mu nekk man de ba sama borom bëggee bind asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar malaaka la ma yàlla defoon may malaayika ne ñetti malaaka yi nga xam ne ñoo tàll asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar muy burtu ba taxtasaare man maa leen ñeente lool waaye itam nag suma première mission yàlla boole woon na ma mu juddoo ci Arabie Saoudite ba nu xeex ca xare ba dal boobu maa ngi tuddoon Ibnu Haafis mën naa jum na ndax léegi mag la wax dëgg fàtta xam ne waaw mu nekk waaye booba man ñu ngi ma reyee ci xare Muftata sama borom jëlaat ruuga yóbbu ba mu neex ko mu defoon ko ab tubaab xamatuma ndax Égypte wala yu demee noonu ne woon naa fa ba amoon fa benn magasin épicerie ba mu soobee sama borom mu reyaat ko wax nañu aussi yoon si yàlla Moussa ba muy labal yoon si yàlla kii Firawna saay bi ca Bahru Xalsum nee na booba yàllaa ngi jël ruwam def ko ci benn garab gu nekkoon ci digg ndox ma nee na gawar ga nii lañu ko rombee foofu la nee na booba moom ñu ngi ko dugaloon ci biir garab ga mu nekk ruuwa garab bi ne ba yàlla dogalee mu jëlaat ko foofu judduloo ko ci Tëngéej ñu di ko wax Baye Këll ko ku miin Tëngéej xamoon nga Baye Këll naar bu gàttale woon du dëppoo këll ba soxla boo ko wax bu tàllalee këll bi ñaan ci lekk yàlla dogal loola mu am mu doxal ca loola ba mu soob benn bés mu nga amoon benn fa mu làkkat booba ndaw solo ba fatuwaay bal santoon waaye mu ne soxna si man kat suma mission mat na fii damay dee waaye danaa dellu siwaat ndax fii mu toog di wax ak yow juddu naa ca bay dawal mbege ca mbedd ya ci buy man xaw man doomu aadama ñaari ruu la ci moom la ko xamee de waaw mu ne ko loo tegte la mu ne ko nañ dem ci taxaw ci taatu garab ga maa ngi yow rek fekk man di ko fa tee wax ko it màndarga mu ne ko bàyyi këllam taxawoon na ak yow fii ne la nangam ak nangam ak nangam dëgg la wala du dëgg mu ne ko alxaqu la yafa wax dëgg la mu ne ko man mi maa nekkoon bàyyi këll ba mu ñëwee man moo ko nett moom ci boppam yàlla mu déetewul nag jaxasoo woon na ak laayeen yi jaxasoo woon na ak tijaan yi xaadir yeeg murid yi ñoo ci yem sëñ Fall ci bopp moo téléphoné woon gouverneur Diourbel ne ko dama bëgg kii ngeen may ko place bu yaa mu dëkk ñun ñu goylu gouverneur bu jox ordre ñu goylu guy ya mu sañ fa kër ga un kilomètre carré woon léegi nag dafa wàññeeku yëkkati 1 million jox ko pour mu dem Màkka ba mu dem Màkka man maa ko yóbbu suma woto aéroport ndax kër ga la jaar fa la solo ñëw ko aéroport ba yàlla dogalee mu ñibbi si maa ko teeru ji ne ko waa dama la yóbbu Dakar maa njaareem wala mun ma yóbbu ma jàmmalaay ca Yoof yëpp maa mu maandu de ah ma daal booba maa ngi dawal booba li dalaguma dem ba Yoof ñu wàcc musumi dal ya ak mbaxanaa musumi sumay daal suñu ànd waaye dañ dox lu tolloog 25 mètres mos na man ko waxew mun ma ñeenti malaaka yi ma bàyyi ñuy garde xabru yaa Rasulullah Muhammad ñoom la ñoo fekk ñeenti yaa ngi ñëwal jàmmalaay billahi wallahi taala ñaa dugg jàmmalaay
ñëw ziar ba nu fi jóge fa ñëw kër ga yéen fanaan ci ëllëg sama bël ko sama chauffeur mu yóbbu ko Jurbel am na bokk na ci kéemtaanam benn góor gu naan wax Tafsir Abdoulaye Diallo Tafsir Abdoulaye Diallo bokkoon na ci muxaddami Baay Laay yi yàlla mi dina tëwul moom la Baay Laay mayoon taawu mu jigéen mi wax ma Mantulaay Siini ñu ko suul ci fajaay ji ci Kambri Tafsir Abdoulaye Diallo boobu ba mu ñëw ci Baay Laay ëf ko ñetti fan muy nelaw ca lay def taalif bi naan Bahru Rayaan mais moom mi ngi gaañu woon en 1914 mais kenn xamatul woon fu ñu ko suul man maa daan laajte rek ba benn bés ne ma boo demee armée de am na benn gang gu fa ne te suuf lañ ko suul ak keneen ku daan garde bàmmeel bi wala suma jaay moom mi yàlla sax moom ma ko wax waaye nag beneen bàmmeel ak fa ku ñu daan wax Muhammadul Busruyu ba mu desee jamono dafa nekk laayoon tudd Libaas Ñang ñu ngi ko suul foofa ndax Libaas Ñang Baay Laay danoon kenn du xam bàmmeel effectivement c'est vrai yàlla mi dee tawul ba ma koy Baay Laay ji fekk man foofu yëpp demoon naa ba wëllu xam place ak yëpp man saw ñëw jël si moom keroog man ak Serigne Moussa Gueye mu nga ca Yoff di garde xalifa bi ak Libaas Diop professeur bi nekk Cambérène man Libaas Diop Moussa Gueye ak moom Alassane moo na ñeenteel ndax Libaas moo doon dawal ba mu am benn oto 2 chevaux Libaas ne c'est un docteur en physique et chimie moo ko njëkk nekk ci Afrique ñu dem foofa bi ñu ñëw ba jub bàmmeel Tafsir Abdoulaye Diallo moom ci boppam moo daw jiituñu ci bàmmeel ba fekk ne ba ma waaxee foofu gis naa fa benn tableau en marbre bu def haada xabru Tafsir Abdoulaye Diallo laaj mu ne kii boo ko siyaaree bési àjjuma wala bési altine di nga am jaamu yàlla junni at ñu nangu safura pepp yi ndax tawi waame xam nga tawi waame mooy fii taw te fee taw te ñëpp bokk gox bi mu ne guddi toll noonu ñu ngi ko am ci yoon jaamu yàlla bañ fa jëkk bañ ci jógee ma di ko yoota rek ñu soog a dem bàmmeelu fi ñu wax ne fañ def Libaas Ñang fekk na am na benn waay bu fa nekkoon ku ñuy wax Konté mooy baraak ba nekkoon ci biir armeeru Ndakaaru def na fa xalwa 15 ans ñu ne ko jógoon nga nangami mètre tracé na carré bu nekk 7 mètres sur 7 mètres ndax Mamadou Busiri bi mu jël si jamono fii lañu ko suuloon arab bi moom la ñaan tudditu ruuxiyati tubaab bi tudd ko la réincarnation olof Njaay tudd ko dem yaa demoon yaa dikkoon moom loolu mooy ni turu yaa dikkoon kon dem dellu si yàgg na fi mais ba ñëw ba foofu ala si dafa jékki-jékki supp jali ñun ñëpp supp jali may quoi kii boo ko defee ban yoon nga ci am mu ne bàkkaar bu nekkoon ci jiggal leen la ko ci daraja yi kii tëdd fii man maa boo fa demoon te armée maa fa dee 7 mètres sur 7 mètres maa ko produit Libaas dafa yàlla dogal it kooku laaj ne xamuñoon bàmmeel Libaas Ñang kee xamu ko waaye moom Alassane Salam boobu moo ko feeñate boobu man maa ko mu ñaan yàlla mi dee dul nag kooku laaj ne xamuñoon bàmmeel Libaas Ñang kee xamu ko waaye moom Alassane Salam boobu moo ko feeñate boobu man maa ko mu ñaan yàlla mi dee dul nag man bi ma juddoo fekk ko fa waaye dem sama papa daf ma yóbbu ci kër Baye Niass may jàngi alxuraan Sidi Lamine Niass mi bàyyam di bëkk de moo njaay ba yaayam nekkee Chérif nekk dafa ca gànnaar ba ñu ko indee góor ga faj ko takk ko ci kër ga la ma fekk
moo tax Sidi Lamine nu ma ko mosaan wax du ci teg baat ba yàlla di am beneen affaire bu dox suma diggante ak moom benn si daf soo xam ne bii maa ko daan fay court fichier 70 000 francs par weer ba mu dem ba am diplôme ma wutal place fiduciaire Afrique mu nekk ci rue des Stars bi wax kii nag bàyyi bi ne du ma ko may lu tax du ma ko may mu ne parce que d'accord ak suma nijaay daal waaw te maam ay at di fayal doomam di fa ñëw mu xam ko booba ñeenti auto taxi laa yoroon bi ñoo ko yóbbu bu ngoon ci téej bi moo ko jëli bref mu ne ma xamul lu ñuy def ma ne ko déedéet mu ne comme sama papa dafa bañ ci samay bëgg na nañ dem ma jox la sama bopp su ma biyee way jeex na ma ne ko noonu sax la ñuy def ñaari yoon ma dikkul fe rek waaw nekkati yoo yàlla moo def ma dikkul fe sa maam ki ala sa maam ko wax yàlla mu deetu keroog bu ma jëlee décision ñëw waaw dama fa bàyyi woon nag sama benn cuisinier ak benn gardien ak jëppal ba nu ñëwee madame mag soxna sax su ma demee ba yaram wi tàng rek am lu ne ay mu reesi sar ma bàyyi waat commencé waat c'est la même chose ma commencé waat c'est la même chose ma ne nag sax xam nga nu ñuy def mun man kaaw ma ko ma ne ko dañ ko bàyyi ba beneen yoon ndax li ma dégg mu doon naan ay xaw ma lu mu xaw ma jinne la xaw ma lan la ndekete boobu yàlla mu dégg fa nag ñëw ci kër gi ñu dégg bàyyi mu ngi toog ci lal bi bàyyi laa jaay ñu toog ci photo bi ñuy waxtaan mais ak seen nuyu suma niyaay nuyu ko bëggee mënu ma déet bu dem ma taxaw ne ko lu xew mun ma sama borom kontaan na ci yow aali mu xëy bi kontaan na ci ba mu ñetti yoon ma ne ko lan moo waral loolu mun ma kër ga nga demoon ci kër googu ci jëppa nga ànd ak diw doomu diw la ngeen doon bëgg de xam nga kan moo la doon ëyu ma ne ko déedéet wax dëgg yàlla mun ma sa borom moo bëggoon nga mooy yàlla ndax dafa la boole ci ñoñam su ma yaa ngi toog ne ma waaw kii li moo dëgg la mooy ku dëggal kay ba pare man du ma fen de agent sermental du ma fen de mun a xalaat kooku bu doon ak sa yàlla la kon mu suux ak yeneen jëmmi jamono sama benn tànta moom nag mu ñëw ci lu ne ndëppal tubaab yeeg naar yeeg lu ne mu nga ca am xaalis rek dafa ñëw nuyu ma duude mu ne ma kii lu mu doon sew ma ne ko kii suma tànta la moo ko suma seen ñaandee bokk ne bàyyi mun ma mi nga am man lay gay saxaay di aji taxee di waaw te róoma ngay tàggoo leen mu dem yoonam de ëpp naa wax man waaw yàlla mu dula tëwul suma tànt boobu ba mu feebaree man maa ko hospitalisé dem nag mission du ma leen seet mu ne ci waajtaay ma ñëw suma ni ko suma tànt nu mu def mu ne ma sant de ñetti fan a ngi nii nangul wax nangulee ñoo ñu ko astu papa la ñëw fekk maa def suma nijaay bi yaay bi yaay Alassane mu nga ne mu ñëw ñu ñaan ko fekk ko mooy bisu dimanche altine talaata àllarba mu daanu feebar moom suma nijaay bi ñëwoon tàngaay àllarba bi dellu si mu gaañu ba ñu gis mu la ba ñëw ci ëllëg sa la soxna sa soog a gaañu benn bés la rewante ñoom ñaar mais sa papa ba mu ñëwee comme ay def ma dénkoon bopp mu julli ko julli gi mu ñëw waaw si tante boobu ma la ñëwoon de amoon na mandargay aji texee lii fa mu lekk de mu ci xéewal de ma ko ah bon ah dina teg man noonu tax man ma yaa ko julli moo tax mu texe te koo julli bu bëccëg laa ko julli mu ñëw toog suma kanam dafa ree ba may gis léegi te bëccëg laa ko julli
te loolu fekk na ñun bàyyi lay moom lañ jox yoor waaye guddi àjjuma gii ma ne sax ak guddi kii sa bàyyi kii moo ko wax yàlla mi doy tiwul am benn bés boobu dafa am génn grippe bu naan grippe asiatique sonal Sénégal lool sa papa ñëw kii bàyyi laaj ñëw ko may fekk may génn mu ne foo jëm ni ma ko dama bëgg a dem pharmacie mu ne doon fi bàyyi de lay wuti pharmacie ma ne ko man dama amee grippe bi ñu ñëwee ci pharmacie Gigon ba nekk bii Plateau ñu ngi fekk médecin yi mu nga sëq ñànk rek bu ci biti waaye mu nga sëq boo kom ma ne waaw est-ce que ñii ñu ngi fi mais ñoom leen dal ma ñu ñëw sa garab mooy moo daal borom pharmacie bi xanaa gis na ni mu sëqate ñëpp génn am ci benn baay boo xam ne sa papa bu ko téye loxo ne ko histoire yooyu nag ne ko yaa ngi dem mais suur waa ngi tàggoo jëlee sa bopp waay mu ne lu mu wax mu noof ma ne ko mu ne ma c'est complice waaye dafa jéggi taalibe rek oto bi egg suñu kanam la ko keroog dox nañu Sandaga bu Tilène man moom ñëwatul du góorto bu ak wax xam ñu kenn mu la ko nettali te la mu wax su ko bu ko waaree jëtoon boppam man dafa ñëw ne ma soo ba ñu wax ne mu jóg mu ne ku moom oto bi ci buddi ko ma ne ko man mu benn 404 bâche mu ne ma am na tool de nañ ko utal juróom-ñaari mbuusu soow ma dem génn juróom-ñaari mbuusu soow ñëw moom mu jël urale ko oto bi sala ko ci ëllëg si ca la oto bu def accident kenn deewu ci waaye oto bu dafa ma xoñoo comme accordéon yàlla mi rëccuwul man bi ma juddoo sama papa yóbbu ma ñaseen may jàng am naa fa boobu ba ñeenti at di jàng fekk na moom alal seen mënoon suma nijaay